nga li hakim bi wax dafa ne inna diina kalimatun tuqaalu wa sulukun yufaalu iza in fasalatil kalimatu ani suluki daati daawatu mu ne diina baat la bu ñuy wax mais comportement la bu ñuy comporté woo su wax ji wuutee comportement bi rek woote nekkatu fa léegi nag ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci internet bi Facebook bi YouTube bi di saaga wëlu yàlla yi di saaga niti yàlla yi di saaga jaami yàlla yu baax yi ñooñu seen jëf ak seen comportement dafa wute moo tax waruñoo mën a woon nit ñi ñu topp leen jëm fenn xanaa ku leen topp ñu alag la ñóbbu la ci alkate te itam xakim bi ba tey dafa ne wal baatilu yukarriru iddiaatuhu bi askaalin muxtalifa walakin laysa fihi matmunun jadid mu ne gis nga caaxaan dafay répété ay wooteem maanaam li muy woote daf koy baamtu di ko baamtuwaat ci ay façon yu wuute waaye amul continue bu bees maanaam doo fa gis lu bees doo fa gisati lu bees wootekat yëpp ci lu lañ nekk benn baat maay xalifa baay maay xalifa yàlla loolu la ñuy répété loolu la ñuy baamtu saa su ne mais soo demoon ci ñoom doo gis lenn luy tegtale ne ñii ñooy xalifa kii mooy xalifa bi yàlla wala kii mooy xalifa Baay Ñas du ci xam-xam bi du ci yar bi du ci teggin du ci comportement bi amul dara luñ niroog baay te itam faaqidu sa in laa yooti kenn ku nekk li nga am ngay joxe ñoom liñ am mooy saaga ak wax ju ñaaw te borom bi tabaaraka wa taala wax na ci téeréem bi ne yàlla nee na laa yuhibbullahu jahra bi suu'i min al qawli illa man sulima wax ju ñaaw bëgguma ko fen xanaa kuñ tooñ ñoom nag ñooy tuumalaate ñooy xasaate ñooy dal ci kaw jaami yàlla yi beneen laaya yàlla ne walladina ñi nga xam ne yoxsoona al muminina wal muminaat bi xeyri maktasabu faqad ixtamalu buxtaanan wa isman mubinan ñi nga xam ne dañuy lor ci seen làmmiñ jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ñi gëm tey góor ak ñi gëm tey jigéen te defuñ dara masalan tey carotte bu sa baay lekk carotte boobu lewut ci nga judd moo tax fokk nga inkaar maanaam xalifa bi yàlla loolu xam nga ne loolu duudal nit la sosal nit la xas nit la moo tax alquran ne bi xeyri maktasabo te ñoom fekk defuñ dara faqat ixtamaloo yenu neen ñoom ñi def loolu buxtaana nar muy fen woo xam ne amul cëslaay wa isman mu binan bàkkaar bu bér beneen bi ci taxaw ne yàlla saaga na yonent bi saaga na saaba yi saaga nañ Baay Ñas bi sëriñam sax saaga na mais su fekkoonte ni li nga wax dafa am déglul alquran li la wax mu yàlla dafa ne fa bassiri xibaat yi bégalal sama jaam yi alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy topp la ci gën a rafet xanaa bu yàlla saagee yàlla ne la seetal li mu wax li ci rafet nga jël ko bàyyi fi saaga yi bu fekkee yonent bi saaga na yàlla ne seetal li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te mu rafet te nga bàyyi fa saaga wa bu fekkee saaba yonent bi dañoo saaga yàlla ne la baal seetal li ñu wax te mu rafet nga jël ko bàyyi fa saaga wa bu fekkee sa sëriñ Baay Ñas mi ngay wax dafa saaga yàlla ne seetal li bàyyi wax te mu rafet bari na lool te nga bàyyi fa saaga wa moo tax yàlla ne fa yattabiuna ahsanahum ulaayka ñooñu nag alladina ñoo ñi nga xam ne xaddahumullah jubal na leen yàlla ulaayka te ñooñu
humu ñoom ulul albaab yi ñooy xutbu yi ñooy boroom xel yu sell yi gis nga hadahumullah mooy ñooy arifoona yi ulul albaab yi ñoom ñooy xutbu yi gis nga saa suñ la déggee ngay saaga di xasaate di wax ju ñaaw mooy bokkuloo ci jaami yàlla yim tànn ku bokkul ci jaami yàlla yim tànn nag yaa ngi bokk ci ñim tànnut ku ànd ak ku yàlla tànnut kooku ci alkande la borom jëm kon nag yii yëpp dafay tegtale ne dëgg-dëgg li ngeen di woote bokkut ak maanaam li am ndax su fekkoon li am dëgg ngeen di wax kon da ngeen mel nu kenn melut nit ñi danañ leen fekk ci li ngeen ne ci mbaax ci yiw ci xam-xam ci tabe ci yërëm jaami yàlla yi alquran del waxaat inna alladina yujadiluuna fi ayatillah bi gayri sultaanin ataahum in fi sudurihim illa kibrun nee na ñi nga xam ne dañuy dàggi sant ci aaya yàlla yi nee nga wëlu yàlla yi dañoo saaga te wëlu yàlla yi ñooy aaya yàlla yi comme wëlu yàlla saaga ne yow nga saaga kon yow danga wat ci watin kon yow def nga maanaam wàcculoo saw yoon déglul alquran inna alladina yujadiluuna fi ayatillah bi gayri sultaanin amoo benn preuve lay ataahum bu leen dikkal ñoom ñi dàggi sant ci aaya yàlla yooyu lan moo ne ci ñoom in fi sudurihim illa kibrun danga saaga saw saaga ñu xamal la ne li nga saaga baaxut nit ku baax du saaga nga bëgg a layal saw saaga woowu rëy moo la jàpp ba nga bëgg a layal saw saaga waaye tegoo ko fen amul benn dalil buy tegtale ne maanaam ñooñ saaga nañ in fi sudurihim déddi nekk seen dënn illa kibrun ndara rëy danga woote lu amul danga yóntu loolu jot ñu xamal ne li nga yóntu moomoo ko doo ci jot moo tax ngay sonal sa bopp di indi ay lay yu dul jeex in fi sudurihim ila kibrun maa hum bi baalixihi duñ ci jot mukk fasta'is billah yàlla ne musulul yàlla ci ñi mel nii alquran dellu waxaat la ne fa man azlamu mimman iftara ala llahi kadiban ana kan moo gën a mën a tooñ ci koo xam ne dafay duudal yàlla ay nar yàlla saaga na yonent bi saaga na yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax man xaala maa lam aqul fal yatabawwa maqaadu fi naar képp ku wax lu ma waxut préparer sa place ca safara saaga yi ngeen di saaga jaami yàlla yi nit ñu sell ñi mais loolu tegu leen ko ci diina yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la leen wax kullu muslimin ala muslim xaraamun damuhu maaluhu irduhu bépp jullit xaraam na ci moromum jullitam derete mu tuur ko alala mu jël ko dera mu tilimal ko ci loolu ngeen dëkk ubbi ay seeni YouTube di saaga nit ñi di xas gor yi di tuumaal gor yi loolu dëgg-dëgg sori na ak diina sori na ak tariqa sori na ak faydu te yéen ki ngeen ànd ak dafa wax ni moom maanaam mooy yonentu bi yàlla bi tey ci kaw suuf mais yonentu bi yàlla bi bu fekkee nii la ay nitam mel di saaga di xasaate di tuumaal gor yi waaw ndax yonentu bi yàlla bi ay saabaam danañ ko méngale ak yonentu yàlla bale kalla ñoom ñaar ak ñu sore boo demee ci yonentu bi alayhi salaatu salaam ba tey itam ci hadiisam dafa lay wax ne anas radiyallahu anhu moo ne lam yakun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fahisan wala la'anan wala sababan kaana yaqulu inda almactabati maa lahu tariba jabinuhu rawahul buxaari anas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosta nekk saagakat lam yakun fahisan mosta nekk saagakat kon boo toogee ne yonent bi saaga na wuti nga wax nga li amut wala la'anan nekkutoon kuy rëbb nit ñeeg sama jaasee ngi néeg danaa la def nangam danaa la yonent bi nekkutoon ci loolu wala sababa nekkutoon kuy xas nit ñi ak ŋàññ yonent bi bu bëggaan yedd ni sax dafa naan diw jëxam taq na suuf xadis boobu al imam Buxaari moo ko solo beneen xadis bi dafa ne laysa al muminu bi taanin wala laanin wala fahis wala al basi rawahu Tirmisi yonent bi nee na nekkul julit nekkul ku gëm koo xam ne da ngay critiquer nit ñi
nekkul jullitam koo xam ne da ngay rëbb nit ñi nekkul jullit koo xam ne da ngay saaga nit ñi wala nga yor sa làmmiñ wu ñaaw naan man saaga mën naa ko kenn taxuma saagaak sama làmmiñ bul foog ne mënu saagaak loolu boromam du jullit d'abord balaa ñu wax sax ab tijaan la wala ñuy wax naan taalibi baay la xadis boobu Tirmisi moo ko solo kon yii yëpp buñ ko dajalee dañuy daal di gis ne ay caaxaan dong ci ngeen nekk caaxaan boobu nag bëgg a forcer nit ñi pour ñu nekk ci caaxaan boobu mënul nekk Baay Ñas radiyallahu anhu lan la wax bu leen dóor bu leen saaga bu leen dóoree buñ leen dóoree bu leen fayu buñ leen saaga bu leen fayu ndax yéenay muñkat yi mais kooku kay loolu la dénkaane su fekkee moom bu fekkee yow li nga wax am na mos naa saaga lu tax mu waxaat li kon te wax jii kay bu leen dóor bu leen saaga bu leen fayu moo gën a rafet ñu roy ko ci saaga nañ ko roy ci lii bañ ko roy ci saaga mbokk mi dellul ci téere yi dellul ci delluwaay bu wér yi mooy li lay jëriñ àdduna mooy li lay jëriñ àllaaxira ku la saagaloo mu ngi lay nax ku lay xasloo jullit yi mu ngi lay nax ku lay xasloo taalibi bàyyi mu ngi lay nax liy dëgg mooy li bàyyi nekkoon ak ay sahabaam asalaamaaleykum wa rahmatullah